asalaamaaleykum mbokk mi maa ngi lay nuyu yow mi may laaj ma leeral loo xam ne fan yii doon naa ci waxtaan ci ni ñuy ñaanale ko fi bàyyi ko ak ni ñu koy saraxale kon maa ngi lay delloo am nuyoo di ko jàllale ci képp kuy dégg sama kàddu di wax ne ñaanal ko faatu lu baax la ci kan koy defal waaye lu baax la ci ki koy def saraxel ko it lu baax la ci ki koy def ak kañ koy defal waaye mboolem li ñuy ñaanal nit lu mën a doon jàpp naa ne jàngal ko alquran ak i salaatu ala nabi ak i di ko jullil dara du ko ci ëpp solo waaye yooyu yëpp nag li ko gën a gaaw mooy saraxel ko rawatina saraxel ko ndox da cey daal di jot fi saasa te da koy jëriñ fi saasa jàpp naa ne benn liitarum ndox wala benn bitéel ndox bu ndaw nga saraxel ko nit mu ëpp doole fuuf nga saraxel ko aw nag te nit ñi xamewuñ ko noonu kon fa benn kanet bu sedd nga jox ko ku mar mu naan wala benn bitéelu eau minérale nga jox ko nit mu naan nga fa yool ba yéene ko ku faatu koo yéene rek yéene ko mu dem ci ruuxam rek dana ko jariñ loo xam ne kenn xamul nu muy toll ci tuyaaba kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la lu mel ne yi nga xam ne dañ koy ñaanal ko faatu itam bu dee kuy door a dem ñetti fan yu jëkk yi lay gën a soxla ak ñaan muy guddi gu jëkk gi muy njëkk fanaan ci bàmmeel ak ga ca topp ak ga ca toppaat yooyu nag soxla nañ ko koy defal li ñuy wax fidaaw mooy jot nit bañ daal di koy jéggal fi saasa dis na ko def fukki junne bismillaahi rahmaani rahiim ak ñaar 12000 basmala dis na ko def it suratul mulki 31 fanweer ak benn saar wi yooyu am na doole lool ci defal ko faatu ngir ñu daal di koy jéggal fi saasa suratul ixlaas it ni ko sëriñ bi waxe daana ko santaane bu baax ñeent fukki yoon képp loo xam dara du ko jiitu dara du ko mujj te daa wax nañ ko jàngal ñeent fukki suratul ixlaas bu ci na ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim loolu ak fidaawu la jot la ci ku faatu jot ko la am na it julli gu ñuy jullil ku faatu sëñ Chouaïb bu def na ko ci téere bi man mi am naa mbindum sëñ Tuubaa moom ko bind mu wax ci ne da ngay julli ñaar rakka jàng faatiha ba mu jeex nga teg ci ayatul kursi benn yoon alaykumu takaasur saari ba mu jeex benn yoon teg ci suratul ixlaas xul wallaahu ahad ba mu jeex fukki yoon ak benn ñaar rakk yëpp loolu nga ciy jàng boo noppee nag yéene ko ki faatu moo xam koy door a faatu la moo xam bu yàgg la waaye da ngay wax boo sëlmalee ne allahumma inni sallaytu haasihi salaata wa taalamu ma uridu allahumma ibhas sawaabaha ila xabri daal ci teg turwa bu dee mbooloo nga wax ila xuburi tudd leen moo xam ñu yàgg lañ faatu moo xam ñuy door a faatu lañ moo xam kenn la moo xam mbooloo la ñëpp ci mën a jariñu boo mënta wax arab yi it nga wax rek boo noppee ne sama borom yow mii xam nga julli gii ma julli li tax ma julli ko kon nag dimbale ma rek foog tuyaabay julli gii yóbbul ma ko ci bàmmeelu diw rek mu jot ci loolu rek la ñaan gi ku ko def rek fi saa sa borom danañ ko daal di yaatalal bàmmeelam indil ko fa ay junney leer ak ñu koy wettile ñoom ñeme ñu rafet ñu di ko wettile mu mel ne ma nga àjjana te fekk mi ngi ci bar sax waaye la ci àjjana lañ ko indil mu ne ca loola rek ba keru ñuy wal bufta bi di taxawal bis bañ ci loolu lay nekk